jërëjëf tàccu leen Cheikh Baye bu baax tàccu leen waaye su fekkee kontaan ngeen tàccu leen bu baax macha allah kon dañuy jox benn kàddu muy kàddu Oustaz Pape Diaw Al Mouhaddam dafa yónnee su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo ko teewal ñu jàllale kàddoom Mame Baye ana ki ko teewal Seyda Awa bismillah al Oustaz Baba Top Seyda Ndeye Hawa nee na nga joxe kàddu Oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yi di dalal suñu gan yi di jiital dalal boobu ci Cheikh Baye bi tey di la ñaanal yàlla yàlla na la yàlla fay parce que li ngay def neex na sëriñ bi sànq may wax sama benn xarit léegi ma naan ko waa ji moom borom dënd bi moom dafa téye sama bakkan bi rek moom maa ngi yaanu rek bon yaawa maa ngi bëgg waaw kàddu yi nag kàddu cant la jóge ko ci Oustaz Papa Diaw nga xam ne wax dëgg yàlla tey buñ ko gisut fii ñu xam ne ngànt la mu yónnee soxnaam mu ñëw fii ànd ak ñoom Baye Cissé Lamine ak Cheikh Abdoulaye Ndaw ci programme bi ñu ñëw nag mu ngi ñuy wax ne sax diggante Cheikh Baye ak moom mu ngi si wax lu rëy ne kóllëre la goo xamante ni yàgg na lool mu ngi rafetlu sa ñëw bi fii tamit mu ngi lay ndokkeel di la sant la yàlla si bés bi mu ngi lay ñaanal yàlla beneen cant bi mu ngi koy jëmale si ñi nga xam ne ñoo ko dara jaalee bés bi muy Baye Cissé ak Cheikh Abdoulaye Oustaz nee na mu ngi kontaan ci yéen di bëgg parce que dëkk bi rëy na bëri na ay kilifa yu fi nekk macha allah bu ngeen ko tànnee romb ñu bëri ñëw ba ci moom boole ko ci bés bi mu ne loolu moom macha allah kontaan na ci kon mu ngi li ñuy ñaanal yàlla yal na leen yàlla fay Cheikh Baye yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla barkeel sa làmmiñ yal na yàlla ñoŋal sa troupe bii ngay ànd ak
yàlla neen dem ba di lay dégg Belgique ay Allemagne ay Turquie fu la neex ci Europe yàlla nga dem ba di fay dem di fa def ci programme yàlla mën na ko fan yi ci gannaaw rek Wally Seck mu ngi nii kenn xamu ci lu mu ne waaw dem na fii ba bitim réew di kon yow sañ nga dem ba feneen nit ñi topp la kon ñu ngi lay ñaanal yàlla yoon woowu yàlla na la yàlla defal la ko mu nekk xaasiyatu billah xaq qadri yow miqdaari azim jërëjëf alu saas kàddu yi rafet na lool kon ba tey ñu ngi ndokkeel Seyda Nday Roqi dëkk ba Kaolack moom itamit dafa am gànt waaye yónnee na Seyda Nday Roqi ñu ngi lay gërëm kon Cheikh Baye bismillah